Moustapha dafa am doom buy amoon na doole. doom bu mu dem yafale fa tubaab ya indi. gaaw na may ma tuuti. amoon na doole amoon na doole. xaw ma ku koy essayé nag Père Mbaw. wuy ma waa defal nag attends amoon na doole. gaaw na. amoon na fit. am na expérience. moom papa coow li nag bari na. Moustapha Gueye def na fi lu ne ci àdduna. lu ne maanaam rey nit rek la deful ci làmb. borom sa taag sa koñ et sa gañ. bon gaaw émission baa ngi woote mu gaaw. doom ji Europe la yaroo fa la waaw fa la yaroo léegi xale bi. parce que yorul yaramu tubaab wala. non yor na yaramu tubaab. mais pardon tuuti la doon jàng. pardon tuuti ma àggale. am si ay diplôme bi xale bi demee Europe. France jàngi. xale yi ñoo ngi koy mbalak naan yaramu France nga yor da ngaa rafet te mbër du rafet. mais nan nga jàngatee arrivé booy bi ci fugg bi mu am ni ak coow li ko topp en tant que doomu mbër. sama bonne question très bien xoolal sama benn maam daana ma wax naa ma as taw bu tawee ba tooy ba nga jël see gerte di jiw ji te xamoo ba xam tooy na. ceebo fa ngay jaare di ko def wala nga jaare fa ba ko ba faw nga ni loolu nga wax. ma ne na sama maam waxoon na ma ne ceebo bu tooyul. ak ñu naan tooy na tooyul nga jël saw jiwu yóbbu fa sa tool ya ba ji ko fa ngay jaare di ko def wala nga bàyyi ko ba faw day nëb waaw. bu nabee nga perte. bu saxee nga réussir. booy bi nag jàngewul fii. Europe la jànge si essai bii lañ koy xamee ba faaw. waaye si lañ koy bàyyi. def na fa 7 ans ou 6 ans. waaw ndax sénégalais mën na entrer gan. waaye bu amee jikko rek mu wax ko. tey mën na ñëw nii ñëpp xemeñ ko doomu Tafa Gueye bi ñëpp seetaan si. waaw ndax bayra papa. mais su wonee tuuti si papa ji ku faraloon papa ji ñibbi si moom. waaw loolu la de. loolu dëgg la taal ko moo gën a yomb. taal yeneen bëri. ndax doomi Tafa Gueye la moo ko indi fii. waaye du palmarèsam. waaye du bëre ba. moo tax doomi ndaanaan joo gis nag ndaanaan lay doon. mboteb laadum mën naa judd si gétt waaye bu doxee nga xam ne kii baay ba laadum la. loolu dëgg la tey doomu Tafa Gueye ngi nii raw na mbëri yëpp. ñoom plateau top laa te bëreegul jël merde ko tikkër fan yëleel ba combat bi taxawee lañ ma indil convocation ne ma loo xam si booy bi ma ne ko bu niroo baay bi nekk ndaanaan mais bu rombanteeg baay bi ñëpp ba ko fi ñu koy ñaanal nag da doon jàng bu bëri mu ñëw kontaan waaw Père def Mbaw na ligue gréco-romaine booy def na nee na ligue libre wax nga def na Père Mbaw nee nga kanam gi daa français waaw trop gars yi nee nañu kanam gi dafa rafet ñoom ñii français leen jaaxal yow ndax yàlla sax ngeen am mbër buy làkk ay français yu neex. waaw déglu rek sénégalais français di rouler ay Hernando, vous savez, c'est-à-dire le combat de moi et de tel, c'est-à-dire bon je vais te cogner ah je vais te cogner beneen mbër bi naan ko li ngay wax lijjantiwuma ko xaw ma cogner xaw ma ah loolu day neex da yow mais boo xam ne français yaroo màgg fa du am benn accent français yaa faal noonu dafa leen ma mais Modou Lo def na ko barki dem rek Père Mbaw xaaral ma jóomal la fii faal nga yéen ñi may defar signature yow waaw man maay yow yaa étranger bi quoi waaw man maay noonu mu tudd sax doomu kii sénégalais bi quoi mais adversaire am laa fàtte turam léegi faal nga man maa lay laaj yow man maa lay laaj sa adversaire loo fi gis quoi may mun a adversaire may mun a yaa da koy song waaw te amul si signature waaw faal songal ma ko dégg nga may mun a kii Belende la tudd waaw kii menace américain la waaw non doomu Tafa bi nu mu tudd sax doomu Tafa Gueye bi doomu Tafa Gueye bi nu mu tudd doomu Tafa Gueye bi nu mu tudd fils de tigre voilà donc je me présente fils de tigre le fils de Moustapha Gueye que tout le monde connaît le palmarès de mon père c'est pas à négocier donc vous là il y a pas de midi 14h je vais vous terrasser oui je vais le terrasser yow yaa ngi yow naan da ngay présenté wu ndax da ngaa tardé da ngaa yéex a ñëw ñun ci làmb ji nañ nekk yàgg fi dem ba jàkkaarloog man di waxi français perte nga. mais excusez-moi mais papa qu'est-ce qu'il a dit en wolof là qu'est-ce qu'il a dit en wolof. kon yow doo ma daan. yow ku dégg wolof amay daan comme mënoo dégg wolof. doo ma daan dellul France. xaaral defal naa may ma tuuti. mais il est malade. mais man moo tu m'as regardé. moi je suis le fils de Tafa Gueye. ndeysaan. oui le fils de Tafa Gueye. Fallou nag kaay ma wax la kii déggul tubaab waaye mën naa koo waxal tubaab mën naa koo waxal olof. waaw damaa bëgg nga dool Tafa Gueye moo nekkoon France. moo jàngi woon bëre jàngi xam-xam. war koo indi samedi bii ñu ñëw. man boo ma ko présenté day mel ni lim def daf maa intéressé wala fi mu jaar daf maa intéressé. merci loolu mais am lu ma la bëgg a wax. je vais vous donner 200 € après. am lu ma la bëgg a wax. soo ko daanee yow. mu may la 200 €.
200 euros actuellement nii bu plateau bi jeexee ma may ko 500 euros. mais booy kaa ngi nii. nee na moom sa xaalis Sénégal moo ëpp sa xaalis. mais man normalement man dégg na tuuti wolof tuuti man normalement man waxuma bëri ak yow. lu tax waroo bëri mais man xam nga kan mooy sam papa. Moustapha Guèye. dinaa la wax benn affaire sa papa def na ko fi wax la benn affaire si sa papa. lan la. sa papa moom Moustapha Guèye. baatu Zatak sa koñ esa gañ boobu mu doon wax. sama papa tax mu ko doon wax. mais kii dafay truqué. est-ce que mais yow da ngay tricher. nu may tricher. mais man sam papa li mu fi def sam papa limal ki mu fi daan. sam papa daan na fi kan. kan papa koo daan kan. Maam Njambaar. Maam Njambaar. daan na. manga 2. gis nga manga 2 ni mu toll. sam papa bi mu ko wulax njaanee noonu du ko dóor rek paa bi leewu. sa papa mbër mu daan. sam papa Adim Ndiaye. sa papa mbër mu daan. sam papa ko ngemb indi ko. mais kii kan mooy papaam. non mais kii papaam. tubaab bi mooy papaam. Mor Fadam mi keroog bi sa papa dajee ak Mor Fadam. ku daan mais ku la ko sa Mor Fadam dóor sa papa benn mu daw jël ko daan ko jël mbot la ko dóor. sama papa moo daan non sa bopp lañ daan jël bu rëy. mais kon xam nga nan la dañu négocier combat bi encore. gars yi mu noonu rek waaw kooku mun naa fi gën a am kii leen si moom dafa bëri waaw ñu koy jafaare rek comédien bu mag la waaw artiste la dina ma neex yëngal na temps bi may mun a yëngal na réew mi moom ak daaro ñu ziar ñëpp di masawu ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku si ñoom ñaan lii ubbite la rek waaw na ko gars yi jàppe ne ubbite la ñëpp jàpp si laal zem affaire yi dem ba grand bi xam ne laa ma ngi si këram waaw di ko ñaan ñëpp nag sponsor yeeg lépp nañ ñëw ubbil nañ ñëpp ban bi pour ban supporter amateur lépp a ngi si teguñu ko fi pour kenn pour mbedd bee tax ñu teg ko fi mbedd bi nag mbeddu làmb ji la mbeddu làmb ji ni mu doon mooy làmb ji dafa am ñoo xamante ne dañuy yoral mbër ay ket am ñoo xamante ne dañuy yoral mbër ay cummikaay am ñoo xamante ne dañuy yoral mbër wàllu organisation yëpp seen baa ngi nii am ñoo xamante ni tamit dañuy nekk si koñu mbëri dëkk fa ba pare am ay jafe-jafe seen saison yi parce que mun nañoo wax booy bu ñu doon demee benn heure ñoom it dina leen arranger parce que nit tamit ñu ngi dëkk si ginnaaw Pikine si kër yooyu. waaw di leen ko fàttali dafa am xamante ni tamit ay nit lañ. te tamit am nañ ay jafe-jafe si làmb. parce que dëkk yow sori woo fi bala nga koo xam nga doon sonn noppalu dégg ay yëngu yu la arrangé wul si sa koñ. dina la déranger wala du la déranger. léegi si dëkk nag moom chaque jour. buñ sañoon si mbedd mi ñu jot si benn intellectuel. teg ko fii si banc bi tamit. mu mën a wax li jafe-jafe si buntu làmb ji dafa am benn amateur bu mag boo xam. dama toog ak moom ci kaw tërni bi keroog mu wax moom daw yaram. te kilifa la ba pare boole kook amul fu mu ko jooyee. exclusivité la. bëgguma bala ko kenn am ñun ñu am ko. mais dinaa la booleek moom. comme ni nga koy waxee comme kër gi kër ñëpp la. mu ñëw toog fii. ñu waxtaan. ci làmb mais waxtaan ci conséquence su. amateur ak làmb parce que dafa mel ni fi ne affaire bi dafa pëcc xooba amateur sax gisatul boppam ci wàllu waaw boo paree nag ba Père Mbaw ñu tàggatoo fa la émission bi di yem bala ñoo tàggatoo nag ñu waxtaan ak sénégalais yi tuuti rek dënk di gërëm may mun a bu baax may mun a dundal loolu dund bénéfice la dina ma neex nag dinaa fi ñëwaat nga invité ma seconde nag comme parce que làmbaloo ngi géejaway léppam géejaway la mais nag may mun a mii na ko géejaway ñaanal parce que moom bëgg na waa Géejawaay jàmbaar la de diiraa ma fi ñëwee ba léegi day lamb poosam lamb léppam yéene ma dem na ba ne ma dee ma wax sama séeri sax far parce que sama jëkkër yow la bëgg yow xaritam nga loolu temps la ci yaatal nit rek la bokk loo jàpp rek doyul te xam ne ñun tamit garant bi suñu papa la suñu lépp la parce que mënoon na tabaxe affaire bi feneen mais comme que doomu Géejawaay la te làkkat ñu ñaan Casamance gépp jàpp si te xam ne jaata moom képp ku sant jaata rek laalal kër ñaanal ma garant parce que nag moom daf ma bëgg quoi comme ni ma amateur yi bëggee même bu dul si rek leneen daf may suivre parce que bi ma ñëwee waxtaan ak moom dafa commencé samay vidéo lépp A ba Z mais moom xam na li si man waaw kon nag ñëpp ñaan yàlla déglu ko rek mu produit exploité ko exploité pétrole bi ku ne jot si pétrole bi mais li mu ñam nii rek si plateau kenn musul teg plateau artiste bu moom waaw loolu rek am njàng la te lii mooy équipe bi équipe bi laa teg nii amul invitation amul dara may mun a si kër gi la belende mi mooy wàcc si terrain Père Mbaw ko c'est constant la moloog la beneen émission bi nag moom la ñuy waajal fii di ko waaj bu dul mercredi c'est ça mercredi na ñëpp xaar li si biir bi ku si seetaan laa leen seet mercredi heure bi moom direct la bu paree ñu koy dagg di dugal nga xam ne pomme du new salade du ñax biscuit du dem si sauce mburu ñaar lay bañ parce que nag asib leneen loolu def si mburu dem borom wop Père Mbaw
nuyu naa la. waaw sant rek xanaa mais bala ngaa tàggatoo yow yaay mujjee yow sama consultant nga doo mujjee tàggatoo. booy bii mooy mu njëkk a tàggatoo Blindé tàggatoo. xam nga Blindé mii nag c'est la première fois mu yëg. plateau. c'est la première fois. non moom génnee la plateau xale bu jar a jàppale grand bi du nit. tey ku la bi nga développé ku la gis day yaakaar ne yàgg nga si. waaw yéen a ma tete rek noonu laa bi noonu laa ko soxlaa. parce que tey jii am na ñoo xamante ni am na lu ñu bëgg a wax grand bi dañ ko war a ñaanal. après ngeen a xam li ma leen di wax bu baax. producteur la bopp émission baax bi lépp xale koy def. merci atia lépp xale koy def. Fallou tàggatoo. Alaaji Lamb Log cant ak ngërëm ñeel na la kontaan naa lool mbégte la tamit bokk ak yow plateau. wax dëgg yàlla lii doon na loo xamante ne nii. c'est une première te kenn dootu ko fàtte te mënatuñu koo fàtte ilaa yow mi diin donte niñ ko tàmbalee neex na bismillahi rahmaani rahim la woon alhamdulilahi rabil alamin nañ ciy toogee te moom nañ koy eggalee jàmm ak salaam mais lamb laataa maa tàggatoo na damay fàttali gars yi le 3 mai waaw moom lii dama ko siy taamu si moom parce que moom dafa am voix boo xamante ni dama koy liggéey si moom si plateau bi combat bu ñu fi jot a waxtaane combat bu fi sës nii la koy tojee Fallou toj ko toj ko si O ak B mu ngi noonu làmb damay ñëw ci le 3 mai parce que dafa am benn promoteur boo xamante ne nii c'est un jeune promoteur te bailleur la mooy bay ban def na 7 journées le 3 mai bii ñu jëm ci lay am 7 journées muy Bamba Milano Bamba Milano garmi la daanaan la ndax day jàppale xale yi maanaam ñi nekk ci làmb nekk ci écurie yi di entraîner te mënuñoo am combat dañoo bëri ñooñu lay jàppale di leen tëggal premier combat ba 5 combats Fallou grand combat bi nga may jox grand combat bi actuellement mu ngi doon canta bu yoof ak ki nga xamante ne ni moom mooy Zenga bu Malika loolu le 3 lay doon bi si topp moom mooy combat spécial bi Papa Diaba ak Poutine bu yëmbal léegi loolu nga xamante ne ni combat Poutine macha allah mbooloo Poutine meen la tuddee boppam moom la tuddee boppam léegi damay tëj foofu noonu muy le 3 18h30 suñu heure dañuy tàmbali li nga xamante ne nii moom mooy journée Gaston Production si le 3 mai boobu noonu à 18h30 attaqué li nga xamante ne mooy le 4 mai diggante Modou Anta ak Prince ak waa Gaston Production fële ca arène nationale. Poutine da nga wax. waaw Poutine alaaji Lambalog ma daal di tàggoo rek di sant soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou bu baax a baax a baax a baax. Lambalog yow it di la santaat bu baax di sant Pem Mbow bu baax. di sant tamit waa Géejawaay fa ma bawoo di nuyu waa Ngéwél di sant sama papa Zongom di sant sama yaay Seynabou Lam bu baax a baax a baax di gërëm sama papa kilifa gi Medzo le grand promoteur ñun bi ñu koy xam boobu ay xale nañ ñoo ngi jàng muy woy ay woy yu neex may mun a mii dina ma neex bañ koy seetaan boobu it ñu ngi def formation en communication nekkoon tamit ci art bi tamit yàgg ci lool tey yàlla boole ñoog ñoom duñ def lu dul sant nañ bu baax sponsor yi nañ ñëw madame Catalina yow laay njëkk a woo pour nga ñëw jërë ngeen jëf merci beaucoup waaw Fallou Ngom Blindé ngay am noonu mooy waaj a wàcc si terrain bi pour li si réew mi mooy jëli image yi di jox grand bi muy teg ñuy toj waaw moo tax ñu koy formé nii waaw menace tey loo doon wax plateau bi loolu ñu mën a wax si tàggatoo man de wax dëgg yàlla xam nga ne moom sama xam-xam ci làmb moom taxu koo sori man daal maay infirmière bi xam nga infirmière moom ci piqûre lay yem ak joxe comprimé waaw bàyyi rek ma wax gars yi kon beneen émission rek ndax man fi mu ne déjà tur yi mu tudd daf maa tiital ay Poutine ak yooyu yow Poutine bi moo doon def guerre bi woykat boo xam naan Poutine yow guerre ñu rek mu ne dañuy guerre kon de ki muy dajal moom yërëm naa ko Papa Diaba du bàyyi kookoy menace moom tey ngeen doyal fii mooy dina ma neex foo waaw kon ñu gërëm gars yi di leen sant bu baax a baax di xamal gars yi ne émission baa ngi nii nag émission Lambalog la émission bi di lambologie di xam-xamu làmb lépp lu leen rëcc ci làmb ak lu ngeen bëgg a xam ak mbër mi niñ ko war a décortiquer pièce par pièce fii lay amee ci Dina Ma Neex TV ak Lambalog borom émission bi ak Père Mbow ak Lamb 2 man moom damay ruubee rek xam nga rek ak menace gën a xam ak menace séeri papa bu lem Medzo kooku mooy asaata baa jili kane si bu jikanaay Medzo junni neex na lool mais ñaari junne ko man yii déggoo toll ni yaay taxul yaay yii te moom bu lay may day double zéro yi dañuy yéeg di dem moom nag jox dama histoire boo xamante ni bu ma ko waxee gars yi dañ may lañ ñaan xaalis rek mais nan bàyyi ci suuf monsieur waaw Père Mbaw boo xam ne lépp dëgg la sunu papa sunu xarit sunu constat Père Mbaw mi ngi noonu Père Mbaw maa ngi moom dañu yegg fasal yéen ay liggéey maa ko taamu sama paay parce que kër goo dem am na paa de man nag maa si gën a jantal paa maa ngi moom ay moroom lañ presque fi ñu amoon a ànd laaj ko du ma fa ànd ak nit te lépp su lu diine la mu jox ma cër bu yii sa papa mooy kaani goo def magie xam nga day nii yow ñam nga di ko sànni ci ceeb bi di lekk doo koy sax Père Mbaw loo gisee plateau bi ak lu ci bet mais jërëjëf amati mbégte mu rëy ci li nga def comme li ma la waxoon rek ci dobi ba loolu laa lay waxaat ku gërëmul doo gërëm yàlla jërëjëf PDG
Messo Diatta ñu ngi koy jaar bu baax mu def lu am solo nag quoi parce que coow li ci mbedd mi gars yi amul baag la rek. tey ku mel ni Messo. mi ngi taal réew mi di toj dëkk bi. di avancer doomu aadama yi te yow doo ko gis. xoolal doo ko teg bët doo ko mus a teg bët te moom mi ngi nii nga jàkkaarloog moom muy jël alalam di ko investir ci doomu aadama pour réussir tam. baa xam nga ni plateau bi nga toog nii bari na plateau yoo dem. mais plateau bu mel nii. gisuloo ko fenn. amul benn micro boo xamante ni si yaa ngi ci wax mën a kacaka kicaka déedéet. xam nga ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot. mooy dafa ñëw tracé yoon bi. yàgg ñëw rayante te li ci gën a garaaw mooy boo yaa ngi plateau fii. am na production ci wet gi. dégg nga caméra yaa ngi foofu. bon loo bëgg yaa tout mi ngi ci biir kër gi. kon tey bu defee loolu vraiment jël ku mel ni làmbaloog teg ko ci plateau bi ni ko comme doomu géejawaay nga man doomu géejawaay laa te géejawaay laa bëgg suqali dama lay jox plateau boobu musul am fenn. booleel la nag ak ki nga xamante ni mooy suma soxna si nga xamante ni moo gën ci man. ma jël lépp teg ci loxoom pour wax xamal réew mi ni leen dina ma neex rek du slogan boo xamante ni foofu la ñuy yem. jigéen la. góor day ñaari loxo mooy takk tubay mais ñaari loxo mooy takk sër. léegi dinaa ko teg ci dimension boo xamante ni si jigéen ñi nekk ci mbedd mi amaana xëy na bëgg a liggéey te mënuñoo liggéey may mun a dina leen yee ni leen liggéey dafa bari ay façon théâtre rek du liggéey. lamb rek du liggéey. mais leneen ak leneen ak yeneen a nga fi. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal waa Géejawaay. di ñaanal suma waa dëkk waa Kër Salambata. waa Tivaouane mais di nuyu suma doomi bopp. muy ki nga xamante ni si mooy Modou Wade nekk ca Sandaga. di nuyu Serigne Salihu moom Serigne Touba moom Xaadimu Rasuul borom ngoy sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di nuyu suma techniciens yi. seen liggéey rafet na. vraiment teewlu nañ ko gis nañ image yi macha allahu taala yàlla na ñëpp am jàmm. Blindé. waaw saa waa ji maa ngi yow ci terrain bi. waaw kon may mun a gërëm naa la sant naa la. maître Ablaye Wade dama ko wëjee yaaw dinaa la ko indil waaw gars yi loolu moo nekkoon dinaa ko indil ku ma fàtte nuyu muy Boubacar Sarr le PDG waaw kooku mu ngi ba diwaanu Casamance di borom Ndar di nuyu waat tamit sëñ Fallou Mara borom li si xaar borom kurus gi kooku sama waay la laaji laa sa sanc rafet na li nga ma sanc rafet non dëgg la kooku jili fësal mooy borom Sandaga waaw kooku jili fësal damaa dem si moom mu wan ma mu soqi ma rek Sénégal Sandaga yëpp gi kontaan Amar Fësal nag moo ma daaneel fii waaw mi ngi Sandaga munaas kooku foo jaar ma yóbbu la fa muy ku baax yóbbu fa Père Mbow parce que li tax ma ko fay yóbbu mooy moom dafa baax boole ma si këram te nit bu la boole si këram loo amee lu baax yóbbul ko waaw di ko gërëmee ñëpp di gërëm sëñ Saalu Ndiir di gërëm sëñ boo ko tegul yow la de ma laam di may wax asamen naa ko di ko wax ñaanal képp ku ma si boo xamoon rek ñaanal ma si plateau bi te woo nañ si sponsor yëpp di ziar waa Géejawaay gépp ndax plateau bi Géejawaay la ne te ñun suñu lépp Géejawaay la ne si Géejawaay gépp jàpp képp ko yor Géejawaay téer rek atelier lépp loo mën a yore ñëwal ak ku mënti doon looy bande annonce boo mënti am ñëwal woo nañ ñëpp ubbi porte yëpp képp koo xamante ne am nga jàmm muy promoteur am looy jooy ñëwal fii parce que kër gi fële studio yi ne fële lépp ne da ngay ñëw rek yéeg taal muy maaji kon loolu bu la ko yàlla mayee da ngay am nu ngi koy jàppee ñu jéem koo ñaanal borom yàlla defal ko xéwal si kër gi lim fi investir ñeneen am ko parce que di former nit rek muy dem tamit loolu taxul mu defar fii kii dafa war a former nit am télé am lépp parce que liy may nit a ko koy may moom li mu mën def na ko parce que nit mënoo ne yéeg si kaw ba pare ku daanu nga bës ko loolu mënul ne yéeg rek ngay def yéeg si kaw ba pare ki daanu nga mën koo bës loolu waaw loolu day metti kon nit ñi ñoo la war a jàkkal si suuf moom mu ne si kaw ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla may ñu ak njiboo ak topp ba li mu namm si ñun yëpp yaakaaram bañ a tas waaw parce que non mooy yoon Père Mbow ku gërëmul yàlla doo gërëm nit mais di gërëm waa Géejawaay gépp di woo Ahmed Aïdara mu jàpp si parce que tamit moom it mooy Géejawaay booy Géejawaay moom lañ am ñun tamit buñ nee nekk fii ne duñ contrer kenn du loolu waruñu ñun làmb dañuy liggéey ñun amuñu xiir amuñu ki ñu xulool tey moom lañ gën a mën a bëgg parce que man boo ku ma xam man dëgg laay dund te fii mooy terrain dëgg bi parce que grand Messo moo ma gën a ñemee dëgg téeméeri junni yoon moom mi ñëw ber këram fii
dëkk fi moo ma gën a mer di gërëm Père Mbaw nag gi la bokk waaw. waaw di gërëm Père Mbaw bu baax di gërëm équipe bi ma àndal parce que équipe bi nag sama copine équipe bu bees laa changé caméraman yi ma doon topp yëpp duñ sangu wap duñu lan duñ sangu bàyyi ma jox la parfum man daal sama parfum daal la caméraman yi damaa man xam naa ne jour bu may dem ci làmb ji moom saabu parfum laa yóbbaale maa ngi doog a xam ne caméraman yi ma yoroon saabu parfum laa yóbbaale sama caméraman plateau yi bokkul ak yi bee demee si terrain dégg dund sangu nga ne wëpp sama patron yi bokkul dégg non kii day toog di kër yi waaw duñ benn bala nga koo xam nga laal bi neegar boo yëy wala nga yëy biscuit du dem si soos bala nga koo xam nga def ko si boo ko defee yëy sàppel rëbbum jàng gumba du ko jiite lu tax loolu tol ni yaay daa taxul lu yaay mën mu mën déggal lii taxul lu baay mën ko ku jaar si taatu gërëm guddi xam la muy meññ jaar nga fa bëccëg fàllu masha man ma jàngal maa jàngal gone yi waaye gone si man la ñuy jànge yéen mais nag man nga saaga jëm fuñ ko foogo Modou Anta boo ko déggul yow la de man la laam di may wax asame naa ko bu war de hop saaga jëm fuñ ko fooge